يا خير ضيف أتى بالبر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ñëwaat ak yéen seen mbindum ànd ak njàngale tey nag ñi ngi waat ba tey si njàngaleem sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mu ñuy jàngal si mbirum koor mu tolloon si di wax naan am na ñoo xam ni waxtu dogu ak waxtu xëdd dañuy lekk bu bëri ba daanaka dañuy niroog nag buy lekk sëriñ bi nag dafa jubloo jàngale suñu mbokk jullit yi ñenn ñi si ëpp sax daanaka boo xoolee rawatee nañ sant Cissé Buuba Silla Mbay ñenn ñi dañuy jàpp ni rek mbooleem lu leen rawoon si bëccëgu weeru koor bi rek ñoom bu ñu doogoo mën nañ koo dabaatal si xeetu lekk ba tax bu ñu doogoo rek bismillah leen romb rek ay ci te loolu sëriñ bi daf ñu koy wat bu kuloo ndax kat nit ki da ngay gis ni bu lekkee lekk bu bëri cëriñ bi day gis lool ba du sawar a jaamu yàlla xam sa jaamu yàlla waaye du mën a sawar a def leneen sax nga gis itam xol bi day mujj sàggan si toog lu tudd yàlla wala fàttaliku lu baax wala di xalaat sax lu koy jëriñ ñu gis ñoo xam ni fa ñuy dogoo ndax li tax mooy duñ julli ba noppi doog a dog kenn waxul julli ba noppi doog a dog waaye mun ngaa dog sax dem julli ji ba noppi nga doog a ñëw doog waaye ngay gis ñoo xam ne fañ toog di dogu boo wattuul gée dana la fi fekk ba tax dañuy faat waxtu timis bi loolu tamit lu mat a bàyyi xel la teel a dog sunna la waaye julli gi farata la kon sunna warta mën a tax nga bàyyi farata kon loolu lépp sëriñ mi ngi koy wattu lool yàlla nañ suñu borom may te dégg ak topp nangu na sunu koor wasalaamaaleykum wa rahmatulah